waaye comme problème mu combat rek Tapha moom combat bi mu war a taxaw moom Modou Lo la moom mooy lamb ji leneen lamu fi lu dul Tapha Modou Lo waaw. gis naa Mansour Ba tamit mu ne Tapha Tine ak Sa Thiès demi-finale ku daan bëreeg Modou Lo. non loolu lépp ay wax la rek mais Modou Lo Tapha Tine mooy lamb ji. yéen pare woo leen pour bëreeg Sa Thiès bu ngeen paree ku génn foofu dem dajeeg Modou Lo. waaw léegi kay nañ jox kale nañ jox Modou Lo li mu fi ne na ay demi-finale ak finale kay. loolu finale ak demi-finale dafay am. est-ce que moom la gënu ko arrangé la ñuy bëree Modou Lo Tapha Tine mooy lamb ji. ñoom waa Parcelles ne nañ Tapha dafa jógee ci défaite moo tax Mourouwaat mënu koo jël. loolu bu doon ni da ku jógee ci défaite kon Modou Lo daal si fi mun agsi parce que li mu jógee ci défaite bari na ñoo bëre. jërëjëf mbokk yi yéen ñuy seetaan ci naataange làmb ji ak Bollé TV comme niñ ko faral di defee rek tey ñoo ngi fii ci Médina marché Fass ci Bawol fitness muy salle bu mag a mag bu nekk fii ci marché Fass fii lañ fekk champion bu mag bi muy Ndiaye Tine frère ci Tapha Tine ñëpp xam ko ci làmb doonul ku ñuy présenté ñu leen di nuyu bu baax a baax yéen internet yi ñuy seetaan di leen ziar di leen jaajëfal bu baax a baax di nuyu ku mel ne Sa Touba Moussari Saliwa di nuyu petit promoteur bu baax a baax di ko nuyu bu baax di ko ziar moom sama waay la tey ma fekk fii Ndiaye Tine petit frère di Tapha Tine ñu fas yéene waxtaan ak moom ci làmb ci carrière am ndax gis nañ bi mu gëjee bëre xaw na yàgg depuis calaf bi daaw ren mën naa ne année balance na parce que saison bi jeex na te amagul combat ba tey Ndiaye nuyu naa la bàyyi nga nuyoo ak ñuy seetaan. waa Diop ziar naa la di la magal di nuyu sa caméraman di bëggee waa Bawol gi yëpp waaw di leen ziare di leen ñaanal jàmm ñoom ñëpp waaw di nuyu waa Ndakaaru Fass Colobane Gueule Tapée Rebeuss yëpp waaw maa ngi leen ziare bu wér di nuyu Sénégal gi yëpp waaw waa diaspora bi yëpp maa ngi leen di ziare waaw di nuyu sama famille di nuyu sama yaay di nuyu sama papa di nuyu sama soxna bu baax ak sama doom waaw maa ngi leen di ziare bu wér. jërëjëf Ndiaye nuyoo bi am na solo ñu gis daaw nga duggoon ci kalaaf bëri ci 3 combats 2 victoires ak benn défaite ñu gis boobu ba tey amaatagoo combat lan moo waral toogaay bi. waaw toogaay bi li ko waral xëy na ndogalu yàlla rek mais parce que li ñu war ñu ngi entraîné matin soir di toog di xaar combat mais combat moom moo ñëwagul quoi mais léegi rek bu soobee yàlla dina am affaire yi moom moo demee nii booy xool daaw ñu ngi toog ci 3 combats ren bu ñëwee demee nii dañuy sant yàlla quoi te xam ne mooy loolu waaw noonu la demee. ñu gisoon daaw nga dugg ci kalaaf lan moo waraloon kalaaf bi. waaw war a bëre rek war cee bëgg rek bokk ci loolu la rek du leneen bokk ci suñuy naataango rek waaw loolu la du leneen loolu la rek waaw. ñu gis la nga bëre ci kalaaf bi am ci bëre ci 3 combats am ci 2 victoires ak benn défaite ndax bëre kalaaf ak bëre combat yi c'est normal ni est-ce que ñoo yem préparation. waaye lépp booy xool loolu sax moo tane parce que chaque jour yaa ngi ci préparation yi booy xool bëre kalaaf moo gën a neex pour man parce que chaque jour yaa ngi entraîné chaque jour yaa ngi waajal. te mbir moom daa war di waajal fu mu toll daa war di waajal di compétir parce que loolu mooy affaire bi quoi waaw noonu la demee. ci biir kalaaf bi dugub bi nga duggoon ci kalaaf bi daaw bëre ci amoo dara loo si réccu ci kalaaf bi wala benn jafe-jafe boo ci am. non amoo ci benn jafe-jafe xanaa li ma ci ñàkk ñaari combat yi ma ci ñàkk rek moom laa ci regretté moom ma ci metti quoi mais à part ça moom naa sax dëgg parce que lu bon apporté na ma dara waaw loolu quoi noonu la demee. ñaari combat yi nga ci ñàkk ban moo la ci gën a bett. non Caatu Yoff bi moom ñoom ñaar yëpp a ma bett ñaari combat yi yëpp. ñoo ma ci gën a bett. waaw bu Caatu Yaraax bi bett na ma bu Caatu Yoff bett na ma waaw parce que dama yaakaar mooy loolu mais xam nga rek lamb ni mu tëddee mën ngaa pare lépp yaa ma gën a xam bu de jour loo defit du safe. lan nga jàpp ne moo la xañ combat yooyu noonu. war a ñàkk rek. waaw du sama yaafu du sama ñàkk a mun a bëre du sama néew doole waaw dama xam ne dama war a ñàkk rek ñàkk waaw loolu la rek xëy na jour boobu yàlla ñoom la àndal loolu la rek du leneen wallaahi. après combat yi reconnaître benn erreur boo xam ne def nga ko ci biir combat yi. waaw xam nga boo deful erreur moom doo daanu quoi lamb moom boo deful erreur doo daanu mais lépp jàngat la rek waaw loo ci jóge rek da ngay xamaat da ngay gën a yéewaat gën a xamaat ba léegi duñu la ci daan loolu la rek waaw man la demee. mais toogaay boo ba léegi yaakaar naa ne léegi mu mat at yaa ngi toog bëri woo promoteurs yi ñoo démarché wul combat Ndiaye Tine wala adversaires yi ñoo adversaires yi nga war a bëreel ñoo bañ a jël Ndiaye Tine. non démarché nañu sama combat ba tey wax dëgg mais yàlla dogal bi mu taxaw mais dox nañu samay combat yu bëri waaw mais mooy loolu.
yow ak kan ñoo jubóo quoi. yow ak kan lañuy dox. bari na Alboury dox nañu suñu combat ak moom mais déggoowuñu woon quoi. waaw loolu moom ci suñu diggante ak promoteur bi la woon quoi. problème mu kase la woon. waaw xam naa loolu la rek. waaw mais à part ça moom mooy loolu quoi. Alboury ak yeneen yu bëri sax. ak kan. bari na mais coolul. waaw. mais instant bii nii làmb ji mu ngi waaj a tëj te ku ne xam na ne saison bi octobre lay tijjiwaat te Ndiaye Tine war naa bëre léegi yow yan adversaire nga jàpp ne war ngaa mën a bëre ak ñoom. waaye man bari na adversaire man kay lamb ji dama yaakaar ne maa ci adversaire man képp ku dut bawol boobu rek pare naa pour bëre ak yow. waaw noonu la demee képp ku dut bawol boobu rek pare naa pour jëflante ak yow. Laay Gothé keroog gis naa ko arène nationale mu ne pare na pour bëre ak yow. laay bu ma waxee laay waaye laay li ñu dox suñu ko ma ëpp na 15 fois mu ne fii tegul leen lu leer. ci moom lay yàqoo non kay laa soxla mag ji Modou Anta waaw Modou Anta ñoo ñu jëflante ma moom. Modou Anta diis na de. Modou Anta laa soxla. ak nu mu tudd waaju Yoof ji. Modou Dia Modou Dia bu Yoof waaw ay lamba ngi noonu yam yu neex. waaw Modou Dia day bëre day xeex. waaye lamb ju neex la maag moom Modou Dia mooy loolu lamb la. waaw lamb ju neex a neex sax ngay gis foofu. Modou Dia ndaanaan la de. non lamb la ndaanaan la kenn weddiwu ko ndaanaan la dinaa daan sama grand kewel dama ko war a ñëw furlil quoi. donc dama ko war a ñëw furlil ñëw daan ko. waaw noonu la demee. daan bi mu daan kewel la ngaa ñëw pour jël si rek. waaw noonu la demee nag loolu laa bëgg. waaw. mais sa diggante ak Pambaay tamit Pambaay bu Géejawaay su ma juumul lamb la. waaye lamb ju neex moo ko tee neex. fi mu toll nii dawuma kenn. Diop fi mu toll nii mooy loolu de képp ku ci pare pour Ndiaye Tine rek. doon adversaire bu logique. pare naa pour jëflante ak yow. waaw. comme que yàqoo ci Ndiaye Tine bu soobee yàlla. instant bi nii saison bi tëj na te ku ne xam na ne Gaston Production chaque année dañuy tëj kalaaf est-ce que pare nga pour duggaat si kalaaf buñ ko bëggee. waaye pare naa kay man damaa ragal loolu man bëre mooy sama métier. waaw buñ ma ñëwee fay ma lu ma jaral damay bëre. waaw noonu la demee nag waaw. mais Ndiaye du ma ñëw ba du ma fi ñëw ba dem te laajuma la Tapha Tine ana njool mi. mbër mu ngi fi mu ngi koñom. mu ngi recevoir. mu ngi ci jàmm waaw di ko nooy soxnaam ak doomam di leen ñaanal jàmm rek. waaw mu ngi ci jàmm bu baax a baax a baax. mais Tapha xam di waajal. mais Tapha moom tamit coowul làmb chaque jour dañ ko ciy dégg mais problème mu combat am taxaw problème la. waaye comme problème mu combat rek Tapha moom combat am bi mu war a taxaw moom Modou Lo la. moom mooy làmb ji. leneen la mu fi lu Tapha Modou Lo waaw. gis naa Mansour Ba tamit mu ne Tapha Tine ak Sa Thiès demi-finale ku daan bëreeg Modou Lo. non loolu lépp ay wax la rek mais Modou Lo Tapha Tine mooy lamb ji. yéen pare woo leen pour bëreeg Sa Thiès bu ngeen paree ku génn foofu dem dajeeg Modou Lo. waaw léegi kay nañ jox kale nañ jox Modou Lo. li mu fi ne na ay demi-finale ak finale kay. loolu finale ak demi-finale dafay am. est-ce que moom la gënu ko arrangé la ñuy bëree Modou Lo Tapha Tine mooy lamb ji. ñoom waa Parcelles ne nañ Tapha dafa jógee ci défaite moo tax ruwaat mënu koo jël. loolu bu doon ni da ko jóge ci défaite kon Modou Lo du agsi fi mun agsi parce que li mu jóge ci défaite bari na ñoo bëri daam. waaw lamb ji tolluwul foofu quoi. ñuy passage di ko nuyu grand bu baax la. waaw ñu ngi koy passage di ko nuyu bu baax a baax. ñenn ci bool tamit dégg naa leen ñu ne Modou dafa ragal Tapha Tine. non du question ragal sax du question ragal rek mais xam nga rek xam naa tolluwaayam la ak arrangement am ku ne xam nga da ngay xool la arrangé nga def ko mais du question ragal quoi man jàppewuma ko loolu noonu la demee. mais tamit bala ñoo dem dinañ la laaj ci diggante Balla Gaye ak Siteu ñu dem ba combat bi des lu presque ay 1 mois wala matu ko ñoom ñaar ñu nekk en plein face à face ñu gis benn communiqué ñu ne Siteu dañ koy aj 2 ans ci ay affaire test de base loolu boo ko gisee loolu ba nga ko déggee loolu comme noo ko jàngatee. waaw métti lu ko trop métti lu ko trop parce que lamb ak ni mu méttee nga waaj ba ñu ne ay 20 jours a ci des ñu ne la sa combat dañu lay aj waaw dañ koy métti lu trop di métti lu ko trop waaw te xam ne lamb dafa métti trop waaw dem waaj ay at door a métti 6 mois 7 mois nga ne ci àll bi di préparer dem ba ñu ne la 20 jours a ci des ñu ne la sa combat dañu la aj loolu métti gënu koo métti waaw mais sant yàlla rek waaw noonu la demee quoi di leen masaw waaw di leen wax ne na ci état bi gën a taxaw ñu fexee def tout pour lamb ji am loolu lañ leen di ñaanal quoi parce que mooy arrangement Sénégal mooy arrangement lamb ji parce que loolu bu amee it ñoom ñëpp promoteur bi di per mbër yi dañuy per waaw loolu la quoi ak ñi ci jéemoon dugal seen sponsor yi ñi ci dugal seen xaalis ak doo comprendre lépp day mujj nax saay loolu la quoi mais ñu gën a waxtaan bu baax daal ñu xool nuñ ko mën a régler rek waaw gars yi taxaw ci ñu dem bëre lamb jooju waaw. mais 100% Bawol bi fan la tool. waaw ñu ngi ci kawam di liggéey rek waaw ñu ngi ci kawam di liggéey di nuyu mbiri Bawol yëpp
képp ku ci takk ngeen daal ñu ngi lay ñaanal jàmm ak salaam képp ku ci am combat yal na leen saa borom suturaal ku ci amagul rek yal na leen saa borom jox combat te xam ne Bawol amuñu lu dul làmb waaw nañu jàppale booy Bawol yi mooy loolu quoi nañu leen taxaw bu baax a baax a baax a baax kenn mënu leen wallaahi kenn mënu leen mais xam nga rek des fois ay détails yoo xamante ni mooy loolu quoi nañu jàppale booy yi bu baax a baax a baax a baax a baax wallaahi ay champion lañ yor ay mbër kaamir lañ yor mais xam nga rek ni baale yeb yi jàppale seen mbër yi bu ñu doon jàppale noonu wallaahi di nga gis lu garaaw mais sant yàlla quoi xëy na lépp a ngi tourné dina ñëw bu soobee yàlla waaw di nuyu Bawol yëpp di leen ziare bu wër a wër a wër waaw noonu la demee di nuyu sama benn papa bu ne Paku la Mbaye Saliou Ndir maa ngi koy bëggee bu baax a baax ku son ci njaay din la waaw ak maar xel comme baas maa ngi leen di ziare bu wër a wër a wër ñooñu samay gaañ lañ samay xarit lañ di ñuy jàpp ci biir si njaay din bu baax a baax a baax a baax noonu la demee. waaw Père Saliou Ndir Paku la Mbaye maa ngi koy nuyu bu baax di ko ziar miinu ma ko sax mais damay dégg bool yi di ko sant di wax na day jàpp ci ñoom day jàpp ci seen yëf mooy loolu ñu koy sant bu baax a baax di wax na tamit nañuy jàppale mbëru Bawol yi ndax yaakaar naa ne bari nañu ay champion mais ñu ci bari ay problème mu jàppale la ñu am mais Ndiaye est-ce que jotul Bawol am 200% wala 100% bu dëgër bu mel comme Parcelles ni ñu koy defee di ànd ba dugg regroupement di entraîner ànd dem salle ànd dem din ànd contact def benn regroupement mbër yëpp. lépp ngi am lépp mënoon na parce que ñun ñëpp benn lañu waaw amuñu xaj ak seen suñu diggante waaw ñun ñëpp benn lañu ñun ñëpp boo ñu fi ci kanam tuuti boo ñu demee ñun ñëpp fekk nga ñu géej nga ñuy fekk ñuy contact suñu biir waaw mais xëj na ñooñu ni ñu amee jàppale am ni ñu leen taxawoo am ñu leen di assister mooy loolu quoi waaw mais yàlla baax na daal nañ ci gën a waxtaan bu baax gën ci liggéey bu baax a baax a baax yéene wante jàmm ñun ñëpp ñu nekk ci jàmm buñ ko defee rek léppay jaar yoon quoi waaw. côté entraînement côté bloc côté lépp mbër li mu soxla ci jàppale dafa bëri waaw mbër moom rek mënul di yóbbu boppam il faut nga am ñu ne sa ginnaaw di la pousser contact bi fii musculation bi fii mooy loolu waaw. waaw ak mbooloo bi ak coow bi xam nga lamb moom coow la quoi waaw xam nga rek lamb moom coow la ñu boole supporters yi yëpp bokk boole doon benn bu ku ci am combat ñoom ñëpp ñu tàkk jóg ñëw topp sa ginnaaw yàlla suturaal la da lay motiver yow nga gën a xam li ngay bokk ak gën a xam li ngay def wallaahi mais yàlla baax na quoi. nañu gën a jàppale gars yi bu baax a baax a baax. mais ani mbay guy gi. guy léegi rek ñu ngi dëggante léegi nii rek waaw même pas 20 minutes quoi xam naa léegi mu ngi daje foofu soobee yàlla. am na combat de. waaw am na combat di ko ñaanal ndam rek yàlla mi maye ndam yàlla na ko maye loolu lañ koy ñaanal. waaw parce que mu ngi ci liggéey bu baax a baax a baax a baax. waaw mais Mbaye dama gis mu signature bu bëri réaction ñu bëri mooy li muy wax du ko def Mbaye guy gi ragal la ci digg bi laay jaar ñu bëri loolu la ñuy wax. yow mi nga xam ne nag Mbaye sa doom nday la chaque jour yéenay ànd di entraîner xam nga ko bu baax a baax loo ñu mën a wax ci Mbaye. non xam nga gars yi dañuy jaawale des fois ragal ak lamb. waaw lamb mën ngaa ñëw doo comprendre ñaa bu ndaw a ngi nii lu ne def na ko fi de gis nga tey jii li ñu koy waxal mais xam nga rek lamb moom doo comprendre. lu nekk na muy tere tafaare na ngi nii lu nekk gis na ko dégg na ko lu nekk gis na ko ci làmbam ak Balla Gaye mais yow yaa xam li nga xam rek xam li ne sa xol waaw xam li ne ci yow nga ñëw taxaw lu yàlla def nga xam ne noonu la quoi waaw ñëw wone fula ak fayda yaa ma gën a xam làmb moom ñëppay daanu ku fi daanuwul amul gën a bees la rek waaw ñaabu ndaw lamb la rek lamb njaay moom mu ngi nii rek waaw ku ñu waxal rek estafam bu d'accord rek pare na pour moom waaw. ñaa daa mel ni ñaari defet la toog ñaar la toog wala la lamb la rek lamb moom méttiwul quoi. mais combat capital la. mais ñaabu ndaw dañoo gis mu bëre ba pare en tant que jeune boo xam ne mën naa ne ci buntu làmbam la nekk mu bëre am defet mu doon defet bu ko métti waa Géejawaay yëpp. ñu gis ko mu def déclaration ne day bàyyi bëri. loolu boo ko déggee. non loolu xam naa pression lamb ji moo ko jàpp rek ak affaire yi ak fi mu lamb ji fi ko lamb ji toll woon moo tax mu waxee noonu rek mais xam naa ne bàyyiwul di neexaat di ko wax ne ndaw la li ne ci kanam moo fuuf mbër mu ne daanu na fi ci tàng-tàng bi nga ne bàyyi naa bëre man bi ma daanoo jour boobu dama noonu lamb moom dama koy tege ne mais lamb la rek da ngay ñëw gars yi waxaat ak yow rek nga ñëw ne ati li nga newoon waaw di ko encouragé di ko xam ne lamb noonu la ku ne daanu na fi waaw loolu la moo fi mujj daanu. ku ne daanu na fi champion bu ne daanu na fi waaw noonu la demee. jërëjëf kon Ndiaye Tine kontaan ci yow kàddu ko mu jógee. waaw di ziar ñëpp di baalu ñëpp ak waaw di ñaanal ñëpp jàmm waaw di la bëggee yow moom it
gis nañ sa taxawaay ci Bawol gis nañ taxawaay bi liggéey bi ñu ciy def rafet na trop waaw di la ci ñaanal jàmm di la ci jox nga gën cee góorgóorlu waaw yéemale ñëpp waaw yow moom mooy loolu da ngaa yéemale gars yi yëpp boo ci gis mel ni yaab moom nga bëggal rek waaye ak Double Dof ak nu mu tudd avocat bu Bawol Boy Thiaw ñu ngi leen di ziare bu wér a wér wér gis nañu li ngeen di def ci mbiri Bawol yi quoi waaw di ñaanal suñu ay écurie ñëpp ñoom Aliou Sock Sall Bambey gars yi yëpp daal waaw di ñaanal Aliou Sock dafa am combat di ko ñaanal ndam ñoom Thiely de Mbaye Fagala Ibulaay gars yëpp waaw di leen wax ne leen gars yi nañu leen seet si ñoom Bébé Lambaay ñagas Tafaleer gars yëpp daal bu ma limee damay juum waaw di leen ziare bu wér di ziare Bawol gépp nag waaw di nuyu sama famille waaw maa ngi leen ziare bu baax a baax a baax a baax di wax ne kontaan naa trop Diop yow moom amal jàmm rek. ayca jërëjëf kon moo ngi noonu Ndiaye Tine ñuy kontaan ci yow bu baax a baax a baax di kontaan ci képp koo xam ne yaa ngi doon seetaan ci naataange làmb ji ak Bolle TV di la jaajëfal bu baax a baax di wax kontaan nañ ci yéen ba beneen yoon ci beneen numéro jërë ngeen jëf.